jema jappo japp ci jang la ya tal deug du soufé xali nañ ko bolé waccu sa andu ben yoon wali ya no mari ñana na la waw ci bin lu soufé na bin ndawla ci la jakalok yow dila wax deug yow sama manga waye deug du soufé deug du ndaw deug am morom bu jugge ci xolu boromam bisbi la ku nekk ci ñaan donte dulu neex donte dulu neex nga bayyi ne bay bayyi mbokk ye bayyi xarit ye dem fekk bi neen waye dekk na la yalla yow de suñu xol nga nga sori ci ñu lolu waye santal ba nga amé yaa ju mel ni ki ba jëgal nañu bu di nañu moom suñu yaay santal yàlla ba nga amé baay bu mel ni ki yar nañu ci jom fula ngor ak fayda soo ko yokkoo am fa ndam yaay ne ko seydulu ne te du ma sa ne na nga tëdde ñaqanaay tëdde nday ji seer ñi baay bu ma ndox instant bi dama xiin boo leen déggee xam nga baat bi dara génn mais na la fi yàlla bàyyi defal la jàmm li nga ko ci say yàlla xam yàlla say ko xolam ndax mari su amee lii mu xolam rek mu mënu wax nii nag vraiment parce que man tamit kii laa daal bu ma dee kii sama émotion tey loo koy ñaanal tey yàlla jubóole koog jëkkëram ñu toog ñoom ñaar vraiment di def ay teranga ci sénégal parce que ñoom ñaar ñëpp noonu lañu mel def teranga sénégal li ñuy yenn sénégal ñu def ko yàlla sàmm leen li ñu mbébét yëpp yàlla mottal leen ko vraiment yombaleen leen lépp lu ñuy def vraiment yàlla lafal leen cat bu baax a baax ay xale lañu yàlla lafal leen cat bu baax a baax yàlla ko yàlla def bari yore fon li li man tey boo amee looy jénk borom këram la koy ñu jàppoon ma sama doom rek te jàpp na ko ba pare macha allah nga ne ko yow aura fonde yow re fonde élément de moom ci bolo la ci bolo la ah moom ci bolo la bari yow moom ci bolo la merci beaucoup macha allah yow borom ma dee bi ci wet gi lu mu wax ñu mu ki ki yow ko nek ci mariée wa mariée rek def li ko xol maaleykum salaam Marie 1 Marie 1 moo lay nuyu thank you merci merci leen yaay ñëw merci merci non non je suis c'est moi woné Marie tay ci sa bis bu rafet nga ko doon ñaan yàlla may la ko merci bu da di la wote en direct loo koy wax tay love you too my day yàq kii may leen ko ñun ñoo lay wax merci yow ñun ñoo lay wax merci papa yow moom dañ lay ñaanal yàlla rek yow moom macha allah yàlla sàmmal leen boppa ah noonu la papa non yow yaay sama taa bu góor
amin papa Thank you so much. Bye. I love you. Love you too. Mama.
Marie. Marie, hold on. Maybe put it first. Marie. Mais nalaf yalla baye defal la jamm li nga